jënd fa ay bagage ko gis yi rek jënd ko. pour lan. xam nga ni day koor gi ni day dañoo suba. yow xam nga lan moom ma métti ci yow. wóorloo gisoo kuy wóor ànd ak moom xamoo dara. je ne peux pas yow. ah. ni daa yow moom dëgg la daa yow. sa lii laa wax lii. yow xam naa yëgoo li xew. lii lu xew. mbas mi. barastiku bi. ñii naan ko weewu nag wi ñii naan ko bukki bi. nu ne tuddee nañ ko ko. daa lii loolu mbaa jàmm la. balaa bi. teree woor nit ñi. teree dem na marché nit ñi. lépp ah man sax yow daa wax ak yow man. Ndiaye da ngaa ragal koor Ndiaye ba sa ragal koor gi nga nekkee Ndiaye ba sa ragal koor gi ren jii moom koor gi dina am feebaru jotewut ak dara koor gi jàngoo waaw jàngoo bëgg a tëree ñu ko. jàngu ma ren jii moom waaye li ma xam bari na jàngu ma waaye li ma xam bari li ma xam ma ni feebar du ñu tee woo da ngaa ragal koor tàmm nga lii. jàngu ma de waaye li ma xam bari na xam-xam lu ne nga def ko waaye ren jii moom lekk mata ca waañ nga lekk ko. yow xam nga waaye ren jii moom di nga wóor ci nii baa nga wóor ci naa. yow xam nga dama am ulcère sama santé may ma yéen di nga wóor ren jii moom di nga wóor. sama dënn bii li ci suuf wala ci bëgg man rek ko xam. aleykum salaam waaw. sant yàlla. day toog nii. day toog nii. waaw oustaz. toogal nii. yaa ngi jàmm. sant bu alhamdulilah macha allah. maa ngi ñam. baax na bisimilah. alhamdulilah. macha allah. yaa ngi jàmm. sant yàlla bu baax. oustaz ana waa kër ga. sant bu baax alhamdulilah. maa ngi ci jàmm ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. oustaz de man sax wax dëgg yàlla la yéen dafa am lu ma la bëggoon a laaj. damaa demoon marché bi gis matériel yi. ma ne naa ko jënd ngir koor gi ndax suba dañuy tey jii dañuy séntu weer wi. sama nijaay mii ne ma koor gi du fi amee ndax jàngoro bi fa xew a tax. loolu moom yéeme na. moo tax ma ne woon. naa la ci laaj rek. yow man sax loo xam ci sa xalaat. man li ma lay laaj mooy. ñun ñu mel ni ñun. nga xam ne daanaka suñuy at bari na. mbas mi dugg ci réew mi. sonal doomu aadama yi kenn mënul dem fenn. boo génnee si dëkk bi te saxoo masque. mën na sax arrêté la. fay loolu xaalis boo xamante ni mënoon naa dem sa bopp. loolu yëpp maa ngi ciy fagaru. marché kenn mënatu faa dem moom mii laata moo ñëw sonn na. oto yi sareet yi ñëpp kenn ku si nekk sañoo paase ñii ñaari nit ñi ñett nit. ginnaaw loolu am na te yàlla moo ko wàcce. weer bii nii na weeru koor la day ñëw. tax mu dem jëndi ay bagages yi ñu ne dañuy woor. daa xeeb rek. ma ne ko weer bi ren du am koor gi du am ah nee naa ko nag bu fekkee ne woon nee nañu kii la ngénte la dama naan pëtël nañu ko ba déwén man moom macha allah maa nga xaar déwén rek incha allah. ah macha allah sëñ bi maa ngi lay siyaar wér di siyaar soxna si wax dëgg yàlla macha allah ci laaj bi nga xamante ni laaj ngeen ko te mu nekk laaj bu am solo ñu bari sax daanaka di ci sikki sàkk di ci werante yi ñu ci bari dem ci ay ustaas di ci leerlu kon su ma doon dox tànki jàmm ba ñëw fii fekk fi question bi wax dëgg yàlla damay sawar daal ciy tontu ah koor de farata la ci bépp jullit ndax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun aaya la boo xamante ni aaya ju wér la ñëw ci alquran ndax suñu borom dafa wax ci alquran bi man maa farataal ci yéen li nga xamante ni moom mooy koor comme ni ma ko farataalee ci xeet yi nga xamante ni jiitu nañu waaye koor ñëwaat nekkaat juróomeelu ponk ci li nga xamante ni moom mooy lislaam kon koor farata la waaye nag dañ koy woor saa boo xamante ni weer wi gis nañ ko ab feebar wala ab balaa bu wàcc mënul tee ñu ñàkk a bañ a woor li tax duñ ko mën a def mooy nit ki nga xamante ni dafa am feebar boo xam ne yëg na ko ci yaramam ba dem kër docteur bi xool ko xam ni kii dafa feebar mënul woor loolu mooy tax du mën a woor waaye ab balaa boo xamante ni dafa wàcc ci ab réew lu mel ni mbas mi ne fi tey loolu mënuñoo tee ñu ne duñu woor ndax gis ngeen fi xare Badar koor la tombeloon te jullit ñi dañoo demoon xeexi ji mu metti lool te teewul dañoo woor kon feebar bi mënul tee
ñun ñu bañ a woor li fi nekk kañ mooy ñi fexee digle yi nga xamante ni ñoom la docteur yi digal nit ñi ñu def ko fexee maytu ndax feebar bi jaamu bi yàlla la moom moo ko wàcce ci ñun te heure bu ko soobee rek dina ko teggiwaat kon li jaadu mooy koor gi mi ngi ñëw nan ko waajal comme ni nga xamante ni moom lañ ko daan waajalee comme feebar bi egsiwul ci ñun nañ ko woor képp koo xamante ni yaa ngi ciy tappale ay daan dana la ci fekk te daan yooyu noonu sunu borom moom nga ko seqal kon nag nañ fexe ñu bàyyi sunu caaxaan yi te def li nga xamante ni moom la sunu borom santaane koor gi farata la képp koo xamante ni bañ nga koo woor di tappale naan ay feebar dafay dugg na fii jaar na fee suba di nga ko diggaale ak sunu borom ñi mu dal nag ñi ngi leen di ñaanal ak wér ak tan bañ dellu si waat seen sago mën koo woor te it ñooñu nga xamante ne da leen a dal bu koor gi jeexee bañ dellu si waat seen sago dañuy fay weer wi kon lan moo la teree woor loolu de laa ni woon dinaa leen ko ci baaxee. dëgg la waaye daal xam naa ne daal li nga wax moom. man damaa arrangé wul dara dara. je ne peux pas arrangé wul ma. man sama garab yi. nijaay dara dalul la dangay toppee demoo hôpital waxuñu la benn feebar da laa dal. sama dënn bi sama dënn bi mi ngi da ciy tug tugi lekk bu mu teg ci waañu ma ak li ciy bëgg bëggi man la intéressé. saa simil defal ñaan. ndax xam naa bu ma fa jógee daal dinaa seeti oustaz kii Thiam. yow daal xam naa si moom jërëjëf. jërëjëf dégg nañu yow tëj nañu ko jëfee. su ma jógee moom xam naa oustaz Thiam daal laay xooli. ok waaw.